قد وجبا له لنا من خلاف بركة الذي الوجود والخدم قد وجبا له لنا من خدم سبحان الجلبة juddoo bi ci Sëriñ Tuubaa yaroo fi di wuti leneen ne lu wax ngay wuti wan nga daal Sëriñ Tuubaa da nga ñàkk tawfeex rek képp dama waxoon ne ci ba may xalaat dëgg dama xalaatoon sama sëriñ bi ñett la fa fekk bi muy ñëw ñett la fa fekk borom tawfeex ñooñu ñu ànd ak moom ku ñàkk tawfeex ñi ko defum nawle xam ne baax na waaye ñu def comme nawle ñooñu ñoo ñàkk tawfeex ñu ko bañ nag ñooy taxee bi ñett yooyu rek la borom tawfeex ku ñàkk tawfeex ku taxee bi ñett ñi ñoo fi ne ba léegi ba léegi kon alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi ne suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira nan sant bu baax a baax nag te def suñu képp kattan nag ci yëkkati mbiram ci sàmmal ko liggéeyam jërë ngeen jëf